waaw tey ni ngeen xamee émission bi muy savoir pour sauver ñu nekkoon ba tey di waxtaan ci nouvel ordre mondial muy nisaamul aalamiina jadid ni nga xamante ni noonu la taxawee ak yan borom xam-xam ñoo ci bind ak yan borom alal ñoo ko financé ak ñan ñoo ci jeexal seen kattan mu mel ni njortu la ko alxuraan tudde wala qad sadaqa alayhim iblisu zanna fatabahu ila fayxan minal muminin njortu la ko alxuraan woowe ci ni nga xamante ne moom la iblis taxawee ndax Richard Kadanoff Kodaysi di benn borom xam-xam boo xamante ne ku ñëpp xàmmee la ku ñëpp ràññee la mu jeexal ci dundam gépp préparé woon ko préparation boo xamante ni ne xam na ne dee mën na ñëw bala mu ko bett mu teg programme boo xamante ne programme bu ñoŋ lay doon boo xamante ni ñeneen ñi ñëw di àggale mission bi dafay doon loo xamante ni lu yomb lay doon. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu baadal asbala wa baadal basmala bi barakati Serigne Mor Anta Mbaye Daaru Alimul Xabiir Ngoloj mbokki internet yi rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen émission bu mag bi di savoir pour sauver di am samedi bu nekk 21h30 tey ni ngeen ko xamee ñuy waxtaanee nouvel ordre mondial nisaamul aalamiina jadid mu war a doon ay silsila yu bari tey nag ñu ñëw ci partie bu am solo boo xamante ni wax nañ leen ñi nga xamante ni dañ ciy bind Richard Kadanoff Kodaysi mi nga xamante ni moo créé la druidisme celtique ak la Wicca ak Aleister Crowley mi nga xamante ni Aleister Crowley ak Gerald Gardner ñoom dañuy ay ñaari nit ñoo xamante ni seeni mbir dafa jara taxaw ndax Aleister Crowley dafa demoon ci Asie fu mel ni Inde ak li ko wër dafa gëstu xam-xam bu ñuul ak njabar ngir mën koo jàngalewaat bi mu fa jógee ci la bind benn téere bu ñuy wax the book of the law muy Telma mu tënk ci wàllum sorcellerie jàngale ci wàllum njabar bu njëkk nag boo waxee jaamu seytaane mag ñi liñ doon xalaat rek mooy ne ku wàcc ndigali yàlla yi la rek loolu lañ ko jàppe woon waaye nag léegi jaamu xaqiiqi moo am maanaam ci jëmm ni nga xamante ni da ngay dem ci jumaa ji di julli waxtu juróom noonu la ñu tabaxale ay église yoo xamante ne ay temple yoo xamante ni dañu fay dem di fa jaamu seytaane loolu nag Aleister Crowley mii moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko njëkk a taxawal the New Age ginnaaw bi ay yeneeni mouvement taxaw lu ci mel ni Black Muslim doon naa leen ko fi wax Elijah Muhammad ak Wallace Muhammad te nga xamante ni borom xam-xam bu mag bi ci la bokkoon muy Malcolm X nag yàlla daf ko dimbali xam nga Black Muslim yi dafa doon mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la te ki ko sanc mooy Elijah Muhammad doonutoon noir nit ku weex la bi mu ñëwee créé ko wax ne moom mi ngi jóge boori Makka andi woon benn jàngale boo xamante ne moom sax dafa taxawoon comme taxawaayu waxut sax ne yonent waaye yàlla la defoon boppam ci kaw suuf ne comme que moom mooy jàllale message bu yàlla bi nga xamante ni nag Malcolm X yàlla dogal na mu dem aji ji Makka ba mu demee aji Makka ñu won ko nag vrai l'islam wan ko ne ko du boddenkoo te ci wàllu xeet du xeebante du bañante mu daal di convertiru nag ci l'islam dëgg nag ba mu ñëwee nag génn ci mouvement boobu bi nga xam ne génn na ci mouvement boobu Black Muslim yooyu ñoom ñoo ko mujj rey moom Malcolm X bi nga xamante ne nag Elijah Muhammad jóge na fi gaañu na Wallace Muhammad moo fi nekk avant ñuy formé waat seen mouvement boobu noonu demoon na ba nga xamante ni sax dañ ko bëggoon a
orienté def ko nag dëgg nag ay muslim orienté seen mbir mi def ko kuréelu sunna waaye kii ñuy wax wala suwa Muhammad mook Louis Farrakhan mi nga xamante ni ci benn élite bu mag la bokk benn club bu mag la bokk ñu koy wax Skulls and Bones nga xamante ni xam nga mbirum franc-maçonnerie dafa doon mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la parce que dañuy formé wu par ay comme ni mu ko mën a misaale ki nga xam ne daf may déglu mën a comprendre mooy ne dañuy formé wu comme ay écurie comme ay école comme ay daayira comme ci daayira sàngam laa bokk ci élite sàngam laa bokk tey ki nga xamante ne dafa nekk fii ci Afrique de l'Ouest bokk ci Skulls and Bones su dajee ki nga xamante ne dafa nekk ci Asie bokk ci Skulls and Bones seeni mbir dafay daal di yomb seenu jëflante dafay daal di yomb nga xam ne dañ koo nos goo xamante ni nos gu jégg dayoo la te wàllum utum alalit dañoo fexe ba ndar ko képp ndax famille Rothschild boobu nga xam ne dama lay koy wax ne ay juif lañ yoo xamante ni baveur lañ santoon seen weccukaayu xaalis yooyu nga xam ne panneau rouge yu fi nekk ca bunt ba moo tuddoon Rothschild ñu dàq seen cosaan tukki foofa ñoom dañoo financé li nga xamante ni mooy lu nouvel ordre mondial te it seen alal li leen ko may mooy seen maam dafa doonoon koo xamante ni diamantaire la woon de Beers diggante Zambie Mozambique côté boobu noonu dafa jëli diamant bu bëree bari boo xamante ni diamant bu bëree bari boo xam ne ci loolu ci la tege ay testament yu bari ci la tege ay testament yu bari gannaaw bi mu fi jógee ndax alal ju bari alal ji bari ba nga xamante ni ba fii may wax ak yow ay testament ñu ngi koy lijjanti waaye motagut waaw bu ñu waxee oto nag mooy ordre templier orientiste dañ koy tënk amoon nañ fi lu mel ni ay station fii ci réew mi nga xam ne dañoo favoriser li nga xamante ni mooy wutum alal trop dañ ko favoriser parce que boo gisee sax ñuy wax ne kuy doon franc-maçon da ngay daal di riis li ko waral rek mooy loolu Louis Farrakhan dafa am benn cabinet boo xam ne dañuy koy wax cabinet de Suisse de la recherche combinée ñoom dañuy gëstu ak lañ bët ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp doole ci àddina bi ci wàllum koom-koom am ëpp recette ci àddina bi ñaata nit lañ ak ci yan ethnie lañ féete ak ci yan réew lañ féete ci yan réew lañ féete nga xam ne comprendre nañ ne àddina bi bu fekkente ni da nga koo bëgg a peek ndax ñoom it dañu gëm ne àdduna bi ñu nekk nit ñi dañoo war a wàññeeku ndax bu fekkente ni dañuy gën a bëri dafay dem ba nga xamante ne moom li ñuy dunde ci kaw suuf dootul mën a satisfaire doomu aadama yi ndax doomu aadama yi dañuy bëri goo xamante ni dafay créer ay problématique yoo xamante ni duñ ko mën a résoudre mukk bokk na ci des couches de sonde bi nga xamante ni moo nekk ci kaw moo ñu jox oxygène ñu ciy noyyi nee nañ li nga xamante ni moo xëtt oxygène boobu noonu ba normal tut couche de sonde boobu ba normal tut mooy bari gi nga xamante ni doomu aadama yi bari nañ ko ci kaw suuf te yàqute gi jóge ci xaalam bi dem ba yàq jaww ji moo waral couche de sonde boobu yàqu kon doomu aadama yi ñoom dañoo gëm ne ñuñ war a limiter lañ ci kaw suuf ci kaw loolu ay borom xam-xam nag dañu ci bind waxat naa leen ki nga xamante ne mooy Tamara Suida jigéen la goo xamante ni moom it ku am solo la ci lii ñuy wax nouvel ordre mondial ku ci am taxawaay bu am solo la ginnaaw bi nga xamante ni taxawal na benn secte te lu jiitu loolu mu ñëw Égypte ci tyrannique yooyu gëstu fa ci njabar bi nga xamante ni dellu na mu taxawal benn secte boppam boo xamante ni secte bu am doole la ñu koy jaamu moom daanaka sax di ko jaamu comme ni nga xamante ne noonu lañ doon jaamoo benn dees bu ñu stylo noonu lañ ko doon jaamoo def ko daanaka rek yàlla nga xam ne dafa am ay xeeti mysticisme yoo xam ne ay xeeti
njabar gu ñuul kukk goo xamante ni moom lañ lay taayee seen mbir mi taxaw ci temm fas yéene téye àddina bi fas yéene koo coloniser te ci lañ taxaw temm ak seen i argument di ko argumenté di ci bind di ci sonn lool. kon seen émission bi nga xamante ne mooy savoir pour sauver tey fii lañ koy yemale incha allahu taala ba beneen samedi fii amaanillah. jërë ngeen jëf mbokk internet yi way leen di abonné way leen di partager dana yokk fulay mbir mi jërë ngeen jëf.